الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنعتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسول الله سيد الأولين والآخرين هو سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen comme ni ko baaxoon di defee rek ak alxames tam biñ daan def gën ñaan ko def nag waaye di jugee si biir nuyu bi tamit suñu sëriñ Amadou Ndiaye ñu koy ñaanal yàlla yàggal ko fi may ko wér gën a dëggal baat bi gën a yokk fasaa bi jaay yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. روي عن النبي صلى الله عليه وسلم من صلى الصلوات الخمس مع الجماعة صلى الله عليه وسلم نينا képp koo xamante ni julli nga julli juróom yëpp ba mat sëkk te jullee ko yow kenn nga jullee ko ca mbooloo ma ñu ne waaw kooku mu après lan la xeesu moom mu ne falaw xamsatul asya kooku dee juróom mbir ñeel na ko ñu ne waaw yaa rasulallah juróom mbir yooyu mooy ban ak ban mu ne al awal laa yusibal faqr fi dunya dootul ñàkk ci àdduna day kom rek ñu ko ñaareel bi mooy ban mu ne wasaani ñaareel ba yarfa allahu taala an adab al qabr bis bu génnee àdduna si biir bàmmeelam mboolem loo xam ne dafay lere si biir bàmmeel bi yàlla da ko koy fegal muy jaan yaag jiw yaag lépp yaa ngi yàlla mosul gis wasaalisu ñetteel ba mu ne yoxti llahu kitaabu bi yamin bu keroog yawal qiyaama ba bis penc taxawee téeréem su loxoon nay jooram la ko jëlee mu ne yàlla di wax si alquran ne fa ammaa man utiya kitaabahu bi yamini fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiira ñu ne ko ñeenteel mooy ban mu ne wa raabia yamurru ala siraati kal barqil xaatif bis bi yawal qiyaama jotee ba ñu war a jéggi siraat maanaam buy jéggi siraat comme xifa këpp lu ko may loolu maanaam mooy julli juróom nga julli ko masjid julli ko ci mbooloo mu della waxaan ne wal xaamis juróomeel bi yadxulu llahu taala al janna bila hisaab wala adab maanaam cara bi bis bi jotee moo war a dugg aljanna dana dugg aljanna te kenn du ko hisaab te dañ ko mbugal kon lii nag ku ko xam war nga di fonk julli juróomi waaye di ko julli si biir mbooloo mu della waxaan ne sallallahu alayhi wa sallam nee na salaatu rajuli maa jamaa man salaat al arbaini sittatun fi baytil mufrad mu ne képp koo xamante ni yow maanaam julli gis julli mbooloo tiyaaba gën sa am moo ëpp fuuf koo xam ne yow kenn yaa nekk sa léeg julli ñeent fukki julli ak juróom benn tiyaaba li si am ku julli julli mbooloo moo ëpp tiyaaba foofu kon nga xam ne julli mbooloo am na doole lool sallallahu alayhi wa sallam la waxaan ne ida kaana yawmal qiyaama bis bi yawmal qiyaam teroo bis bi yawmal qiyaam taxawee nga xam ne dina ñëw ala kulli dina ñëw dana yaxsurullahu yàlla dina pang nit ñi xaw ma nit ñoo xam ne wujuhum kal kawaakib seen kanam bi dafay leer ba mel biddu fa taqulul malaayika na leen maa amalikum ay lan ngeen doon gis si àdduna fa yaquluna kunna nekkoon na ñun ñi ida sami'na al adaan qumna ila tahaara wal wudu saa bin digaaram noddu danañ jàpp dem fexe dem julli saa bin digaaram jàpp dinañ jàpp fexe dem julli nga xam ne dañ fexe laat saa bin digaaram noddu wala nastaqi bi xëy bu soxlaa leneen nag lu du fexe jàmm yàlla rek wa qama ñeen ñi wujuhum kal qamar ñeen ñi nag seen kanam bi dafay leer mel ni weer malaaka ne yéen nag yéen ana la ngeen a jëf fa yaquluna kunna natawadda qabla azan ñun dañ daan jàpp njëkk ñu nodd kon ñii dañ daan jàpp bi daa ba dëgg na doo jàpp waaye ñii dañ daan jàpp njëkk ñu nodd wa qawman wujuhum ka shams ñoom seen kanam yi dafay leer mel jant fa yaquluna malaaka ne leen ana la ngeen a jëf fa yaqulu ba'da su'al kunna nasma nida su maji saa bi ñu déggaano wër di jàppee dañ daan dégloo ba pare ñoo dem salaatu nee na iza ra'aytum rajulu yalazimul masjid bépp góor bi ngeen xam ne gis ngeen ko dama bokk ci xeetu sallallahu alayhi wa sallam di taxoo jàkk fa asidu bil iman da ngeen ko seedal ak ngëm yàlla
ku ngeen gis mu takkoo jàkk saa bu waxtu julli jotee mu julli na ngeen seetlu ne kooku gëm yàlla la kama qaala taala innama yaamuru masajid allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata zakata wa lam yaxsha illa allah fa asa ulaika an yakunu min al muhtadin yàlla nee na képp koo xamante ne yaa ngi dina jàkk man na ma si képp koo xam ne julli gën a gërëm julli si jàkk ja tey gëm bis penc gëm bis mujj ba tey julli na mu waree tey jox asaka na mu waree ñooñu nekkuñ di ragal keneen ku du yàlla wala mu yaxsha illa allah te faasa amaana ulaayka min muhtadin ñun ñi nga xam ne ñoo ñuy gindeeku sallallahu alayhi wa sallam nee na man qara alqur'ana képp koo xam ne jàng na alqur'an te ba mu koy jàng wala fi salaati mu fekk si biir julli kaana lahu bi kulli harf mi'ata sana képp koo xam ne tisbaar jot na wala takusaan wala timis wala gée wala suba nga jàng Fatiha ak saaro alquran nga jàng mboolem xaraf lamboo na téeméeri ay téeméeri tiyaaba alquran la mu dala waxaan ne wa man qara alquran fi xayri salaat képp ku jàng alquran ci lu du julli mu ne ala wudu te waru njàpp falahu bi kulli harf xamsata wa ishriina hasan ñaar fukki yu ak juróom maa yow julli te waroon njàpp nga jàng alquran rek yaa ngi leen jàpp kon waaye julli fekk na si biir julli nga jàng alquran mboolem xaraf bi ci ngay jàng lamboo na ñaar fukki tiyaaba ak juróom ñu ngi la wax gën wa man qara alquran ala xayri wudu koo xam ne nag dafay jàng alquran te yow njàpp julli ko moo la dama am la ma ko ñeel ala lay am ñu ne solo hasan kooku mboolem xaraf dana si am fukk mboolem xaraf bu nekk dana am fukk tiyaaba kon alquran nekk na loo xamante ni lu am solo la waaye lu baax la moom la bu see di wax ne xaraat bi aynu qaari biha fa in safarta bi hablillahi fa'tasim képp koo xam ne yaa ngi taxoo di jàng alquran na nga leen gañe nga fa yàlla gañe nga alquran dafa neex moo tax am na benn saxaaba bu ñu Abdullah ibn Mas'ud moo gën a neex baat ci saxaaba yi dafa neexoon baat boo xam ne kéwaan yàlla la sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan bëgg loolu di ko bëtt ñu jàngat am na benn jour mu woo ko ne ko yaa Abdullah ibn Mas'ud damaa bëgg nga jàngal ma alquran mu ne ko ma nga jàngal alquran man si yow nga xam ne si yow la ko yàlla wàcce yaa Abdullah ibn Mas'ud mu ne ko di ko dégg saw kàddu daf ma neex Abdullah ibn Mas'ud nee na ma tàmbale di jàng ba wa arsalnaaka linnaasi rasuula wa kafaa billahi shahida ma déggatuma dara dégguma dara Abdullah ibn Mas'ud nee na ni may sëggi gis ko ndeke mu ngi jooy bara dem sangi si kër dafa bëggoon alquran da nga xam ne ceewaan yàlla kon alquran dafa nekk loo xam ne lu doy waar la lu maanaam kéemtaan nekk dafa garaaw te mu nag gàtt na loolu waaye nag loolu la suñu doon ngir barkeeloo ko rek ñu daan defee lu si jub na nga xam ne si yàlla la waaye si nga xam ne si gàtt xam-xam as nekk fasaa in uridu ila islam mastataat wa ma tawfiq illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalaamu aleykum wa rahmatullah